soo gisee lettre bi nga xam ne man Alaaji Sulxu Njaay maa ko bind di leen wax ni dama xaru te xaru gi may xaru dara waralu ko lu dul sonn ci joxe dépense nijaay jox ma dépense du dul jeex chaque jour man mel ni man kese maa fi nekk léegi nag damay xaru ndax ma noppalu nelawatuma guddi nelawatuma bëccëg balaa ñu ma rey nag ma rey sama bopp sunu borom mi ñu sàkk sax tegul doomu aadama lu mu àttanul man nag nit njaay ak i noppam bëgg maa teg lu ma àttanul loolu képp loolu donga tax ma bëgg a faatu léegi nag jël naa sama décision damay xaru je vais me suicider voilà bind naa sama lettre ba pare adieu la famille adieu le Sénégal à bientôt. wala gis loxo li mbaa jàmm la yow lay def nii. xaali mon ami tàmm nga saa yu ma amee problème nga taxawuma waaye tey moom maa la ko ñaan damay xaru je vais me suicider ngir yàlla bàyyi ma dama bëgg a dee. waa suluxu nii la ñuy xaroo man ma foogoon ne kuy xaru baat bi lay pendre yow lu tax nga takk sa loxo bi nii. non baat bi dangay gaaw a dee te bëgguma dee bu gaaw bu yéex laa bëgg. xaalis demal ma waa ambulance nga ne ñu ñëw jël si sama koor xaru naa ba pare. demal sa yoon nga bàyyi ma xaru je veux mourir. xaalis dama bëgg a faatu dama bëgg a dee laa bëgg dee. xaalis bàyyi ma dee waay. waaw soxna Dégeen na nga def. namm naa la. ana Alaaji Moussa nee ko tey gisuma ko jàkka ja julli si wul fajar de. Bonjour monsieur, comment allez-vous? Quoi? J'ai dit, j'espère que vous allez bien. Ah oui, je vais très bien kay. Ah, tant mieux alors. Moi je cherche le chef du quartier. Il habite où? Chef de quartier? Yow, toi, chef de quartier, pourquoi? Bah, c'est pas ton problème monsieur. Je dois lui donner 10 millions pour qu'il le distribue aux habitants du quartier durant le Ramadan. 10 millions pour qu'il le séddale aux gens. Est-ce que je suis le chef de la quartier? Alaaji Sulxu Njaay, chef des cantons, des villages, de la quartier et des banlieues. Chez moi, oui. Est-ce que c'est sûr? Je peux voir ta carte d'identité? Ou une carte qui me prouve que c'est toi le chef de quartier? gis nga yéen tubaab lii moo leen yàq ni ngeen xonkee noonu ngeen seetaane te compliqué. yow nee naa la maay chef de la quartier kay jox ma xaalis bi ma tasaare la ko ci koñ bi ak sa nopp yu gudd. Quoi? Je comprends pas là. J'ai dit, je suis la chef de la quartier. Donne-moi les khalis, je vais les partager. Porte à porte, tout le monde aura. Même les habitants de la Miskine. Gorgui, laajuma la. Lan? Yow kon dégg nga olof. Gorgui, li nga wax yépp dégg naa ko. ak sa bopp bu ngand bi sa ndel bu leer mi. Waa tubaab bi xam na ndel yow. Amee àdduna tukki na yow. waa docteur koor gi moo jege si rek ma ne xaaral ma ñëw xool sama yaram ba xam dinaa mën a woor comme ni ma ko daan defee saa su ne rek. waaw ok dama si table bee ma ñëw. waaw noyel bu baax ma xool. sëkkatal. waa góor gi suluxu xool naa sa yaram ba pare mais yàlla def na ni jàmm ak salaam laa ci gis yow moom tu es en très grande forme mag nga waaye sa yaram gisuma ci benn feebar comme ko am 20 ans macha allah. mais docteur juumoo. non juumuma de góor gi yow kay koor ren ji macha allah mën nga kaa woor de. waaye kon say machine baaxul waaye booy faal. mais docteur man mënuma woor man dama amee tension artérielle ba pare boole si ulcère bu soxor laa lay wax nii. mais grawul amul benn problème comme que yow nee nga doo génnee feebar jox ma samay këyit ma dem xooli ku ma mën a génneel feebar gaawal defal lu gaaw. papa
mais papa yaa ngi nelaw de koor gi jàpp na la de. kii kan la Malick yow terew ma la woon sama kër gi ngay dugal xale yi jigéen yi ak weeru koor gi yow koo àndal nii sax. mais sam papa mi lu ko dal fii man kese maa fi taxaw di wax ak yow de wala effet koor gi la may pa bu ma dajji waay. Malick doo bàyyi kàcc gis naa ko sol yére bu weex dend ak yow. anamu dafa làkkatu sa ginnaaw puusal. chatat non vraiment koor gi métti na nag papa. waxuma loolu waa Malick ban heure a jot. papa ndogu jotagul de 17h35 moo jot. 17h35 mais Malick kon ndogu jot na 19h35 moo jot ca Paris la France. papa ñun ak France tolloowuñu heure yaa ko tey xam nga ni dafa am décalage 2 heures de temps. waaye doo ma dimbali nga naan ma ay décalage xanaa yàlla ji du benn waaye yàlla miy créé heure ci Sénégal ma ko créé ca France waaye yow su ma neexee sax ma ànd ak waa Venezuela xam nga Colombie ñoom laay àndal laa la wax. kon papa da ngay dog sa koor nii caaxaanoo. dugal si waañ bi am na boolu mbaxal puuj paaj bu fa nekk nga indil ma ko xoolal tegaale si ñaari doomu lingom de ak benn donju kaani waay seytaane kapp ñolli bi nga doon. Ma chère Penda, je t'aimais, je t'aime, et je t'aimerai. Ma Pendita, ma ne yaa nekk sama xol yaay sama cappali bonbon yaa tax may sànneeku falaale def lu ma saf def lu ma neex. Ma Pendita, laisse-moi me coucher sur tes poches et caresse-moi comme un petit enfant avec sa maman Penda. Ma Pendita, ma vie sans toi, c'est du ceebu jën sans diwlin, avec un peu de soul et du bëggëj dans les côtés. Penda, je t'aime. I love you, I love you, I love you. Nijaay, Suluxu Njaay, jugal yow damay dem marché. Coo, yow la moo tax nga yàq samay nelaw. Nijaay damay dem marché te kenn nekkul ci kër gi loolu tax ma yee la. mais Ndumbe dem marché moo tax nga ma yee est-ce que xam nga li ma yàqal. barki maam ngàcc sama moytul dinaa la fase. Suluxu noo ta bokk ay jënt moo tax nga fase Ndumbe. barki Sëriñ Ngàcc Faal bu ñaaree dinaa la daañ mbëkk. Ndumbe rombal demal sa yoon. wuy ma tàmm nga saa yoo meree na nga togg suluxu bu fi togg suluxu toggal ma ceebu jën Penda Mbay. non Ndumbe tey tooñ na ma mais lim ma yàqal dootuma ko damu. oh là là Penda Pendita. xam naa ni WhatsApp moom ak Facebook ak Viber war nañ cee wax balaa moo def loo suñu doom yi de suñu doom yi dinañ def de xale yi léegi talatuñu dara ndax WhatsApp Facebook Viber WhatsApp Facebook Viber rek lañ fi nekkee. xale yi léegi dañuy waxtu rek dangay seet lii rek te li ma ci gën a métti léegi mooy kuy anniversaire sax sa xarit yi buur lañ lay wax naan la king yéen xam ngeen luy buur yéen. jamono yee rek si ginnaaw maa ngi dégg Malick sa gis téléphone am xaw ma daa am xaritam bu doon anniversaire xaw ma nu fa demee noonu moo ngi téye téléphone bi naan ko Babs bu Jive king yi xaw ma lan décembre borom centenaire Gibraltar borom xaw ma lan ak lan te man wóor na ma ni Babs boobu muy wax boo demee seen kër Babs amul sax benn soxna amul jabar loolu leer na ma naññ ma ni bàyyi leen yooyu king dafa war a am ñett ba ñeenti jabar waaye king yoo xam ne benn amul sax benn jabar ñoo am king. salaamaaleykum góor gi na nga def. waaw maa fi ça va maa ngi fi naka sa dugub daal mu ngi dala. tuuti rek waa papa Malick laa soxla woon ndax mi ngi fi. Malick mu ngi sa terrain footballukaay ba yow lay doyee Malick mbaa jàmm la ak salaam. waa papa xàmme woo ma man la doomu agent day ñoo dëkk juste seen ginnaaw kër. Ajaan day xujjam menn mi mais yow kon yaay doomu Alaaji Dinki Doo bi. voilà Dinki Doo mooy sama papa. waaye maa ko xam Dinki Doo mooy sa baay yow kañ nga jóge Kenya sax.
waa papa man États-Unis laa demoon dama woon Kenya de c'est fi ñu naan Kentucky. waaye xam naa loolu maa fi xanaa Kenya nekkul biir États-Unis rek. déedéet waaye papa Suluxu bul jaxase Kenya Afrique la nekk Kentucky laa nekkoon États-Unis la nekk. ah Kenya ak Kentucky benn la rek maa fi benn la. kaagaa leen boole de. waaye naka Amérique ana président États-Unis ga Michael Jackson ak jabaram Nicki Minaj. alhamdulillah Alaaji Suluxu wa tabarakallah li nga def mooy kilifa bu nekk dama war a def si biir këram woor ba weeru koor jeex ci bisu korite nga daal di dajale sa njaboot yëpp woo ki nga xam ne mooy imam nga daal di leen di xamal li nga xam ne mooy yàlla subhanahu wa taala li nga def nag vraiment yàlla la ci yàlla fay jiw li nga war a def fi mu nekk mooy daal nga daal di tàllal sa loxo wax ma li nga bëgg nga fasaale ko daal di la ci ne suñu. imam korite bu jot loo ma ñaanal balaa korite dellusiwaat ma gis ko bii paa moom ñaan gi du bari ndax dama bëgg nga ñaanal ma rek ma am ñaareel. waaw deuxième femme laa bëgg de imam. nijaay doy na yow yaa ma bett yow li nga may fayee yow Suluxu Jaan. mais Ndumbe bëggoo ku la wétali ci biir kër gi yow man ma foogoon ni dangay kontaan. Suluxu bëgguma mais ma sama jàmm laa la wax. Ndumbe danga may affronté léegi danga may vouvoyer barki sëñ nga ci faal su ma rusuloon imam may la sa baat Ndumbe. imam ñaanal na bal bi tàkk ñaareel suup bi moo taxoon ni Hitler fental la way wa voilà yaa ngi soog a ñëw nag fetal gi moo taxoon Hitler taxaw ci diggu penc mi naan si ce n'était pas Suluxu noir comme un charbon brave comme un lion rapide comme un lapin je bombarderai la France pendant 24 heures sur 24. cey sama waa ji dangaa yàggal nekk jàmbar nag billaay xaali dama daan yor mëkk doom gi rek def saut demi-tour rotation plus accroupissement jàkkaarloog ñoom naan leen ciw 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 wala di Suluxu bul ma tiimale pistolet gi wàcceel sa mëkk doom gi man fooyow ma lii de wóorul de. t'inquiète pas xaali c'est même pas chargé amul bal. oh mais xaali li amul woon bal je te jure que j'ai pas appuyé sur la gâchette. waaye dimbali ma nga naan ma amul bal danga ma bëgg a saraxal barki sëñ nga ci faal fetal bi amul woon bal.